xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Oumar Anne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal dal di nekk ak responsable ci parti politique bi ñu dippee la nouvelle responsabilité te kii di Amadou Ba di ko jiite ci réewu Sénégal ginnaaw bañ tegee loxo journaliste bii di Babacar Fall ba noppi mujj koo daal di bàyyi démb ci guddi gi waaye tamit si luñ daal di teg loxo kii di Maimouna Ndour Faye ba noppi daal di koy mujjee libéré te lu ko sabab daal di bàyyeekoo ci interview yu ñu daan amal ñoom ak kii di Madiambal Diagne kii di Cheikh Oumar Anne yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññi régime bu bees bi jëmale ko si li ni mel kii di Cheikh Oumar Anne ne lu leer ba am moom mooy que ne moom en tant que leaderu parti bi ñu dippee la nouvelle responsabilité moo ngi condamné ba fu dooleem yem arrestation yi nga xam ne dañ koy amal jëmale ko ci ay journalistes yi nga xam ne dañoo nekk di amal seen liggéey ne daal di nañuy gis ay takk der daal di fekk ay journalistes daal di leen di patamee daal di leen di yóbbu police te ne ñooñee waxuñu defuñu nekkuñoon lu dut si daal di amal lu akub journaliste war a daal di amal te moom mooy mu daal di jox Sénégalais yi information bu wóor ba noppi daal di sell nee nag lu sabab régime bu bees bi tàmbale di amal li ni mel bëgg a daal di génnee réewu Sénégal ci démocratie bu mu nekkoon bëgg koo daal di plongé ci akub dictature moom mooy que ne waa régime bu bees bi dañ fay fekk ay difficulté si nga xam ne dañoo waxoon que ne ci 2 mois lañ koy daal di résoudre ñu daal di xool difficulté yooyee ba mu daal di déborder ñu daal di fay am 18 mois te mënuñ koo résoudre mais li ni mel moom moo sabab ñooñee bëgg a daal di divertir Sénégalais yi daal di nekk ci yeneen te moom mooy jéem a terroriser askanu réewu Sénégal nee nag ñoom en tant que waa parti politique bi ñu dippee nouvelle responsabilité ñoo ngi condamné lu ñu daal di teg loxo kii di Maimouna Ndour Faye ba noppi daal di koy mujjee defeere. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.